Mbarikala Building et Buzz Lab présente la sortie officielle du pré-album Diego de Ngaaka Blindé. Diego de Ngaaka Blindé ce vendredi 5 mai au Saraba Night Club. Le vendredi 5 mai au Saraba Night Club. Ngaaka Blindé in the house. Ngaaka Blindé in the building. Entrée unique 10 000 francs. lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi Sénégal phénomène hip hop bangok Sénégal ki Géejawaay yëpp di wër ki Ndakaaru yëpp di wër ku ñëpp bëgg a def rôle featuring xale bi xew ci jamono ki ñu ne woon mën nga feesal grand théâtre mu ñëw duy ko ba mu fees nit ñi taxaw ci bunt bi ma nga jëm fan fii nga xam ne mbokk yi ma moo di Saraba Lunch et Ngaaka Blindé au cœur de la Médina fii ci Exkili fii ci biir village artisanal Ngaaka Blindé li la yàlla def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen Ngaaka ngook yéen a ngook ku ñëwee na nga taxaw ku ragal na nga ñàlli Ngaaka ñëw na de Saraba Night Club Tigu downtown